Monsieur le gouverneur, Monsieur le préfet, Monsieur le maire, Monsieur l'inspecteur régional de travail et de la sécurité sociale, Monsieur le recteur de l'université Gaston Berger, Monsieur le directeur du CROUS, Monsieur le proviseur du lycée technique André Pétavin, Madame la directrice de 3FPT, Monsieur le secrétaire général de la Bourse du Travail, Messieurs les secrétaires généraux, Madame la présidente des femmes, Mesdames les participantes, chers invités, en vos rangs, titres et qualités, c'est un énorme plaisir en ma qualité de point focal de la CESA de vous souhaiter très chaleureusement la bienvenue à l'entame de ce forum de sensibilisation, de plaidoyer dans le cadre de la campagne de lutte contre la violence et le harcèlement au travail que mènent les femmes de la RENAFES. En effet, ce forum de Saint-Louis est l'ultime étape de la caravane de sensibilisation et de la vulgarisation de la Convention 190 et de la recommandation 206 de l'OIT pour l'élimination de la violence et du harcèlement au travail. Nous comptons sur votre soutien pour atteindre les objectifs consignés et vous remercions d'avoir honoré ce forum par votre présence. Je ne saurais terminer mon discours sans remercier mes collaboratrices et camarades qui n'ont ménagé aucun effort pour la réussite de cet événement. Je veux citer Madame Maud de la CNTS, ici présente, Madame Ndeyfat Boy de la CNTS-FC, Madame Ndiaye Nafissa Fall de l'UNSAS et de Madame K de l'UDES. Merci. Camarades femmes, au nom du secrétaire général de la CSA, Elimane Diouf, nga xam ni moo tey dañu dénk liggéey bi CSA mu jël ko yëkkati ko teg ko ci loxo Saliou Sène secrétaire général union régionale dina si dikk waaye dama koy gërëm d'abord ndax tey li naan dooleel jën ndox kon gërëm d'abord secrétaire général CSA mais bu ma gërëmee secrétaire général CSA damay gërëm tous les secrétaires généraux des centrales syndicales de la coalition teg ci camarade secrétaire général Mody Guiro ki nga xam ni duma ci delluwaat wax nañ ko waxati ko buñ nee jigéen ñi moom mooy dooleel jigéen ñi ñu teg ci camarade secrétaire général Cheikh Diop moom bañ nañ ko ba xam ni lu ñu xewle ci mbootooy jigéen dafay ñëw ñu teg ci camarade secrétaire général Mademba Sok bu UNSAS moom it di ñuy jàppale suba ngoon may jeexalee nag benn kott dong bi ñu xam ni moom la ñu wax ni moo nekk benn jigéen bu nekk ci biir ay góor muy secrétaire général Mariama Diallo mi nga xam ni dafa bàyyi soxlaam parce que secrétaire général am na liggéey bu mu def am na lu mu war a liggéey mais daf ko bàyyi ñëw topp ñu ci caravane bi kon loolu balaa may commencer bi rek benn tànk dama koy jaajëfal di ka dolliwaat dalal ndax nag yombul ngay liggéey ak ay jigéen nga am lu la neex nga am lu la naqari bàyyi woo nga toog kooku dañ koy seede ci kanamu mbooloo mi. fii sunu moroom yi fi nekk fii sunu nawle yi ndax dafa fekk ni ñun initié nañu bu yàgg benn caravane boo xam ne dañu fas yéene dem ci région wu Sénégal 14 régions yëpp waaye fi mu ne nii def nañu Kaolack dimanche après le lundi nag ñu def Ziguinchor démb ñu ngi woon Tamba tey ñu ñëw fii tey ci Ndar ndaxte dañoo xalaat ni ñun en tant que jigéen yu nekk ay responsable ci suñu centrale yi dañoo def kuréel boo xam ni mooy réseau national des femmes syndicalistes nga xam ne ñun dañu affilié ci suñu secrétaire généraux centrale yi da ngay gis fii tey am nañu fii présidente CNTS baa ngi fii présidente CNTS baa ngi fii présidente UDTS bi mi ngi fii présidente UNSAS baa ngi fii ñu ak présidente CSA itam mi ngi fii ñu àndandoo ak ñoom pour ñu ñëw wax ci convention 190 bi
ndax convention 190 day wax ci yenn xoxatal ak yenn métital yi nga xam ni la ñuy teg doomu aadama bi mu nekk ci bérébu liggéeyukaayam ñu nag bérébu liggéeyukaay nag dañ ko considéré ni dafa nekk ñu ñi nekk ci biir kër yi di suñu jànq yi diñu liggéeyal léeg-léeg dañ leen di métital day nekk ci biir école yi mën na nekk ci bérébu liggéey bépp boo xam ni gis nga ko rek ñun fi ni liggéey mais ñi nga xam ne it même ki yore gerte caafam di jaay ci mbedd mi wala ki yore taabalam teg ci mbedd mi daf ci bokk ndax foofu muy liggéey foofu moom mooy environnement boobu mooy bérébu liggéey kaayam donc loi convention boobu ba léegi sax ñu ngi ciy daw donc tey nag suñu ñëw ci Ndar bi dafa fekk ni dana bëgg ñun tamit yaatal ka ci suñu moroomu jigéen ñi xamal leen lan moo nekk ci biir convention bi bu ñu jógee ba xam ka ba ñoom ñu jëlal ko ci seen bopp xeex bi dina ci yomb waaye duñ ci waxtaan ak ñoom kese ndax waxtaan nañ ci ak suñu secrétaire généraux central yi waxtaan nañ ci itam ak ministère de la femme ak ministère du travail waaye lii yëpp dañ ci ànd ak partenaire bi nga xam ne moo ñu accompagner mooy bureau international du travail nga xam ne ñoo nekk Dakar ñoo ñu accompagner waaye dam ci fas yéene ànd après ak société civile bi ànd ci dem xamal ko waa assemblée pour que bés bu ñu demee ba nga xam ni bëgg nañu jël convention boobu ratifier ko dina yomb ndaxte chef de l'État moom moo ko war a ratifier te ñu ngi ciy liggéey porter plaidoyer waxtaan ci ak chef religieux yi waxtaan ci ak couche nekk ci biir àddina bi yëpp ci biir Sénégal bi yëpp pour ñu xam ne lii buñ ko demee ba ratifié ko xeetu xoxotal yeeg métit yi dina wàññeeku bu baax a baax ci Sénégal. mais tey dama fi ñëw si casquette membre du réseau national des femmes travailleuses des femmes syndicalistes ñu naan ak nag suñu coordinatrice ak suñu secrétaire général ñu ñëw pour waxtaan ak jigéenu Ndar waxuñu Ndar kese mais région de Saint-Louis yëpp ñu waxtaan ak ñoom si benn convention bu ñuy wax convention 190 convention 190 bi dafa ëmb lu bëri muy xeex métital bi am ci góor ak jigéen ci seen bërëbu liggéeyukaay te boo waxee bërëbu liggéeyukaay jaaykatu caax ba sax ca la bokk boo waxee bërëbu liggéeyukaay liggéeykat ba ca école ba ca la bokk ka nekk ca université Crous ca la bokk donc loolu yëpp la ñu tënk bëgg nag tey waxtaan ci ak jigéen ñi partagé ko ak ñoom ñu xam solos liggéey bi parce que solos liggéey bi kat liggéeyu maanaam deqi la tey ku doon bay da nga naan tey damay ñëw deqi suuf si boo deqee ba dindi ba ñëpp xam ne lii deqi nañ ko léegi nag dañuy yéeg bu ñu yéegee dem ci kilifa yi am nañu déjà seen aval muy suñu secrétaire généraux yi ndax ñooñu bàyyi ñooñu jox ndigal ñu ànd ak ñoom di liggéey mais bu ñu paree si ñooñu tamit am nañu société civile ñooñu dañuy ànd ak ñoom bu ko defee nag bu ñu taxawee ne si kanamu nguur gi nga xam ne président de la moo ko matérialisé ñu ne ko ñun kat convention bii di nekk numéro 190 nga xam ne day xeex violence ak harcèlement dañoo bëgg nga ratifier ko mais duñu yem ci ratification dañ ko ratifier dañoo bëgg nga appliquer ko application bi nag ndax xam ngeen li xew Sénégal violence dafa nekkoon fait bu rare mais léegi dafa nekk loo xam dafa banal nit ñi dañ koo ñàkkal fayda kon nag jar na te nag convention 190 bii kenn moomu ko ku dul liggéeykat góor ak jigéen kooku il faut que ñun mu leer suñu bopp loolu la ñu ñëw wax si suñu moromu jigéen ñi nekk fi du ñu bàyyi kenn jëlal ñu ko ñun liggéeykat góor ak jigéen ñoo ko moom kon ñun ñoo koy xeex dinañ woo ñeneen ñi nag ñu ànd mais dinañ ko xeex ba nga xam ne ñun dinañ ci gis suñu bopp man ni xam ne nag jigéenu Ndar yi nga xam ne ñoom tey ñoom la ñu woo booba tey depuis weer ñi ngi fi di liggéey di dem ak dellu si ñoom tam dañ leen di jaajëfal vraiment loolu daal moo ñu indi woon tey si tey àllarba 29 décembre moo tax mooy tëj suñu tournée bi nga xam ne commencé woon nañ ko Kaolack def ko Ziguinchor def ko Tamba mujjee ko tey loolu daal la ñu amoon lu ñuy wax.